est-ce que dañoo regg ba pare ñëw di joxaat ñeneen ñoo xam ne dañoo xiif di leen may leen regg ko ay cadeau ay kër ay fleurs ay cadeau ay kër man partager li leen ma live dugaloon ci wax ji ak li ma dugaloon ci politique bi dama doon xeex tey su amoon far yaakaar naa sama doom ju jigéen ji ci laay far est-ce te ba que léegi moom laa faral waaye nag dëgg laa bëggoon ndax sama baay xaw ma lu des ci sama dund li ma passé naa ko je m'en fous yaa ngi dégg ku nekk ak jaar-jaaram waaye li nekk ci sama kanam ma koy dund yàlla rek laay dund ak Mawlana Cheikh Ibrahim keneen feesul ci sama bët koo mën tere man fa ma doon dund maa ngi koy dund di dundal ñeneen kon nu ma la ko waxee est-ce que ñun politique bi loolu rek moo ñu boole woon ak moom dëgg la fu mu nekk nii jeex na li ci des bàyyee nañ ko Jomaay bàyyee nañ ko Sonko ba pare di leen ñaanal yàlla ñoom ci seen bopp ñu réussir à 100% ndax suñu may leen ko ay cadeau waay may leen ko ay cadeau ay fleurs waay macha allah ndax tey Sonko lu mu mënti réussir nañ su échecee rek ñun dañuy échec xam nga lu tax ñuy échec ñëpp a échec parce que tey su fekkee ne tey ñoom ñii tey ñeneen ñi niñ taxawee waa APR yi tey ñoom suñ échecee ñun ñii ñëpp dootuñ jarati dara ndax dañoo wax ñii na fi nekkoon di kii fuñ dugg ñu ree ñu dàq ñu kon ni ñuy def ñee rek noonu lañ ñuy def moo tax ñun lu ñu war mooy di ñaan yàlla pour ñu réussir waaye di taxaw tamit di leen puus ñuy dem ca kanam loolu mooy suñu wareef waaye di taxaw di leen tàccoo te dem ak yooyu ñun taluñ ko parce que